akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila alhamdulillahi alqadimi wujuduhu alalimu ihsanuhu wa fadluhu khaliqul aflaki wa mudabbiruha wa bari'ul asya'i wa musawwiruha ahmaduhu hamda man waffaqahu fa arafa wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah almunazzahu min kulli aybin wa naqsin wa shubhatin wa ashhadu anna sayyidina muhammadan abduhu wa rasuluhu wa mustafahu nabiyyun arsalahu birra'fati warrahma sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ulit tuqa wal ma'rifa man yuti illaha wa rasuluhu faqad rashada wahtada wa man ya'si llaha wa rasulahu faqad gawa amma ba'da fa ya ibadallah alaykum bil istiqamati wa taqwa wa ittiba'i sunnati litas'adu bi radallahi wa tafuzu bil jannah wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu fa inna yadallahi ma'al jama'a fa bittaqwa tamutuna muslimin qala ta'ala wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa taqwa at-tama ay yamtasila al-abdu awamir Allah wa an yattaniba nawahihi wa fasaraha ibnu Mas'ud bi qawlihi an yuta'a fala yu'sa wa an yuzkara fala yunsa wa fasaraha ibnu Abbas bi qawlihi bi an yujahidu fi llahi haqqa jihadihi wa la yaquduhum fi dhalika lawmata la'im. Mbokk yi yàlla suñu boroom tabaraka wa taala moom mooy ki nga xam ni moo jiitu lépp ci ak jiitoom amul fu mu commencé te amul fu muy jeexe suñu boroom azza wa jalla suñu boroom mooy ki nga xam ni xéewalam ak ngëneelam matale na ñépp wolof nee na xalangu daajul suuf ba mu des xalangu bi yàlla kenn ku ci nekk fa nga nekk fekk na la fa ak xéewalam fekk na la fa ak mbaaxam suñu boroom moomu mooy ki nga xam ni planète yépp moo leen bind asamaani juróom-ñaar suufi juróom-ñaar biddiw yi jant yi mbooleem fu ëtt wala këll nekk suñu boroom tabaraka wa taala moo ko bind def fa la fa nekk yàlla moomu tamit mooy setantal lépp yàlla suñu boroom tabaraka wa taala mooy ki nga xam ni duñu ko bokkaaleeg dara duñu ko bokkaaleeg lenn ndax yàlla dañ na ci sikk bu mu mën di doon bokk yi yàlla dañ na ci sikk bu mu mën di doon wàññiku gu mu mën di doon itamit akuk laago tabaarakallaahu ak kuñ koy nuraleel wala benn lënt-lënt yàlla set na ci lool di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni yàlla moo ko tànn jagleel ko li ma doon wax léegi ar-ra'fa wa rahma ñeewante ak yërmande yàlla nag ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ak ci saxaabaam ñi nga xam ni ñooy wàññi ray ragal ni yàlla ndax nag ku topp yàlla topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi ci njub waaye ku leen lànkal nag yaa ngi ci ndeewte ñu ni nag gannaaw loolu ñu ngi sant jaamu yàlla yi ak jub bokk yi ak jub yàlla kat moo wax ni ci alquran boo jullee ba kañ yàlla suñu boroom ci fatiha ba pare nag li gën a baax ci li ngay ñaan mooy njub boo nee yàlla iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yàlla ni la loo soxla yàlla orienté la wax la li gën a baax ci li nga soxla mooy am njub nga ne ihdina siratal mustaqim waaw ihdina siratal mustaqim kon mbokk yi njub lañ leen di dénk waaye njub nag ragal yàllaa koy yanu waaw boo ragalul yàlla doo mën a jub boo ragalul yàlla doo mën a jub kon ñi ngi leen di wax ngeen ragal yàlla ca jàpp ci buumu yàlla gi kër mbàlle lu nu bëgg a jëmmal mën nañ koo jëmmal bu fekkee ànd nañu jàpp ci buumu yàlla bañ a am benn xàjj ak seen te yàlla boole nu ñun ñépp rek ci ni ko waxe alquran waxe ca bés bu nekk ñu jàng ko ci xutba yi
waaraatekat yi di ko wax wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu ndax nee na nag mbooloo mu ànd ca yàlla tax yàlla dugal seen loxoom ci biir mbooloo ma waaye bu tekkali koo amee rek yàlla génne loxoom te lu yàlla génn ba fa doole nekkee barka jóg fa loxol yàlla lu mu jóg ba fa doole nekkee barka jóg fa kon nee na nan ànd ci buumu yàlla gi mu ne nag na ngeen fexe ba dee ci ak ragal yàlla ndax yàlla loolu la santaane wala tamutunna illa wa antum muslimun mu ne ragal yàlla nag mooy def li yàlla digle bàyyi li mu tere loolu mooy ragal yàlla def li yàlla digle bàyyi li mu tere ibnu mas'ud ni an yutaa fala yu'sa wa an yuzkara fala yunsa looloy ragal yàlla topp yàlla ca bañ koo moy di fàttali ko yàlla foo toll ca bañ koy fàtte loolay topp yàlla beneen borom xam-xam di abdullah ibnu abbas moom la yonent bi ñaanal ni ko yàlla kat kii nga xamante ni mbokk la ci man ndax abbas bi ko jur ak baayu yonent bi ñoo bokk baay moom moomee yonent bi ñaanal ñaan gu rëy ga ni yàlla ba ngi ñaan muy nit ku dégg sharia lool allahumma faqihu fi diin ibnu abbas moomee moo waxat ni bi an yujahidu fi llahi xaqa jihaadihi wala yaquzuhum fi llahi lawmata laa'im ñu jihaad ci yoonu yàlla na mu ware ca buñ ci def gennuk ragal yàlla buñ ci def gennuk tabaarakallaahu lu ni ragal ci kenn ku leen di ŋàññi wala kenn ku leen di yedd ca loola ndax boo defee ne bu ma defee nangam kat nit ñi dañuy may wax nit ñi dañoo bari wax nit ñi nangam ba teelaa def loola doogu yow ragalatoo yàlla yow nit ñi ngay bàyyi xel looy def ca yàlla tax bul ci xool ku wax bul ci xool ku waxul na yàlla tax rek bu ngeen ko mënul nag ngeen ragal yàlla comme ni ngeen ko mane ndax yàlla tamit wax na ci alquraan fattaqullaha masataatum na ngeen ragal yàlla ni ngeen ko mane ak lu ngeen ko mën a góorgóorlu kon mbokk yi ñu bàyyi xel loolu ndax yàlla nag boo ne mënuma koo def ndax mu taw la tamit yàlla moom du teg nit lu mënul laa yukallifu llaahu nafsan illa wus'aha loolu ci jaamu yàlla la loolu ci julli la loolu ci koor la loolu ci natt azaka la loolu ci nangam la waaye nag laa yukallifu llaahu nafsan illa ma ataaha itamit bu joxe jotee itamit joxeel ni nga man bul xool ni jumaa yi Kër Maal dañ cee war a jox dafa am ku ci joxe 300 millions wala 2 millions wala 4 millions man nag awuma ko kon daay toog déedéet am nga 1000 francs joxe ko ca yàlla tax moom nga am bu boobaa yi tamit bu yàlla taxee yàlla mën na laa yéggal ci martabab ka def lu gën a rëy loola bokk yi ñu waxtaan ci ñaareelu point bi mooy fitna yi nga xam ni yonent bi signalé woon da ko avant yowmal xiyaam bi ñëw al fitan qabla saa ayuha nnaas taqu llaha taala wahsaru lfitana ma zahara minha wa ma batan wahsaru ma yasuddukum an diinikum wa yujibu halaakakum unsuru ila salafikum salih min alsahabati wattabiina wa man tabiahum bi ihsanin wasluku tariqahum fa innakum bi dalikum umirtum wa bi dalika tuflihun in tamassaktum wa laqad axbarana nabi sallallahu alayhi wa sallam ummatahu bima sa yakunu ila qiyami saa mu ni bokk yi nan ragal yàlla ca moytandiku fitna yu jib léegi ci jamono ca yonent bi waxam ne mi ngi ñëw yonent bi newoon na mi ngi ñëw li xew lépp ñu koy dund tey yonent bi annoncé woon na ko avant mu fiy jóge ndax nag borom basiira woon yàlla da ko doon won mu ni kon lépp luy dox sa digganteeg sa diine bu mu la ko jaral lépp loo nga xamante ni boo ko defee ak loo ci mën am gannaaw ba alkane la lay jural bu mu la ko jaral ñu ne nu ñuy def mu ne nan xool mag ñu jëkk ña mag ñu jëkk ñi daan dëkk ci ay sàkket mag ñu jëkk ñi nga xam ne dañ daan dox mbaa ka ca gën a baax le mbaam lay am mbaa bu amee mbaamit fas la bu amee lu tane mbaamit fas lay doon te téewu leen fee dund ci ngor ba jóge fi mu ne nañ xool mag ñooña nañ xool mag ñu baax ñooña moo xam suñuy baay lañu
moo xam suñuy yaay lañu moo xam suñuy maam lañu mu ni nag nu sóobu yoonu mag ñi ndax ñu am jàmm ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ay fitnaa ngi ñëw yi ñëw bu ci mujjug jamono yu nga xam ni na ngeen ko wattandiku bu ñëwee yéen sama njaboot bu leen bokk ca fitna yooya waaw mu ni ñu ni ko ban la mu ni baadiru bil amali fitanan ka qita'i laylil muslim yusbihu rajulu mu'minan wa yamsi kaafiran wa yamsi mu'minan wa yusbihu kaafiran wa yabii'u diinahu bi aradin min ad-dunya yonent bi ni maa ngi leen di motandikuloo ay fitna yoo xam ni lëndëm na ba mel ni morso guddi wax lëndëm gu wax set ñuul na kukku ba mel ni lëndëmu gu wax set mu ni na ngeen moytu fitna yooye bu ñëwee ndax fitna yooye bu ñëwee da nga fekk góor gu nga xam ni ba muy yeewu ngëm yàlla la yeewu waale waaye balaa ngoon mu ñàkk ko ngeen gis ku nga xam ni ba muy tëdd ngëm yàlla la tëddaale waaye balaa asamaana set mu ñàkk ko ñu ni ko lu ko waral mu ni day jaaye diineem ci koom adduna mu nga xam ni lépp yi adduna la waaye dara yàlla nekku ca kooku moo koy perdre looloo la muslim moo ko wax mu ni bokk na ci fitna yooya ak réer day am al jahl wa tama wal fawda nee na ñett yi bokk na ci fitna yi ñëw mujj jamono ca mooy nit ñi duñu jàngati ba dañu réer amatul bi ci desit dañuy bëgge ba mu ëpp yàkkamti seen adduna bi ci desit dañuy liibar ba mu ëpp dootu nga am kilifa yonent bi signalé woon na jahl kenn ku ci nekk sam njàng nam ware jàngatoo nam ware même bi ci ba ci oto yi sax ñiy jàng oto sax dañuy yàkkamti seen permis de conduire ba code de la route sax duñu ko jàng lu ko waral ndax yàkkamti àdduna ak bëgge diw am na nangam dama ko war a am diw tekki na damaa war a tekki xër ba mu ëpp bi ci des mooy ak ñàkk kilifa koñ la wax nga ni faalewuma kooka yonent bi signalé woon na ko ni mi ngi ñëw yataqaarabu zaman wa yuqbadu al ilm wa yazharu al fitan wa yulqi shuhha wa yaksuru al haraj qaalu ya rasulallah wa ma al haraj qaala al qatl yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neewoon na jamono ngi ñëw léegi yàggatul xam-xam dañ koy naj nit ñi dootuñu amati xam-xam bu leer dañuy tatonee wax rek mais koo ci laaj fukki masala yi tegaloo sax du la ko firi am na ñu nga xam dañuy jàng ba am seeni diplôme xàmmeewuñu sax ba xabla ak baada bu wér mbaa xabla ak baada buñ tegaloo duñ xam la ca war duñ ko xam waxuma la nag julli gu simple waxuma la nag yeneen xam-xam yi nga xam ne ñoo féete foofu gannaaw lool nee na fitna yi day ñëw ba nit sax dana kañaan ba kañaane boppam ashuhhu te yàlla wax ni wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflixuuna te mooy ki nga xam ni sax daa nay ba nay ci mbokkam mu am mbokkam di defal kenn mun ko téyel sa loxo diw jër sa defal diw day nangam bul ko jox nangam ak nangam am na nangam ak nangam ak nangam soxor ba soxoree alali jàmbur nee na yonent bi nee na fitna yooyu boobu ca la bi ci desit nee na ak rey day ak xërëj day bari ñu ni ko lan mooy xërëj mu ne ak rey ñaata nit lañu annoncé ay xale yu nga xamante ni nee na fekk fan nekk dagg seen bu loxo ñi dagg si dugal ay seringue ci seen yaram bi moo ci seeni deret ñii ñu fekk leen ci gëf leen yóbbu leen ci biir tabax yu àggul rendi kenn xamul nu mu toll mu ni kon léegi boroom xam-xam yi ñoo néew léegi boroom xam-xam yu baree ngi fi waaye nag boroom xam-xam yu nekkal yàlla ñoo bëreetul xalla al ulamaau ar rabbaniyuuna kay boroom xam-xam yi di leen bari parce que dañuy jàng nga naxwu jàng nga aruut jàng nga bayaan jàng nga usul jàng nga fiqhu jàng nga siira jàng nga taarix jàng nga géographie jàng nga nangam am naa nangam ci ay diplôme waaye daray yàlla taxul koom adduna rek moo tax nga ko doon jàng mais yàlla taxul moo tax mu ni xalla al ulama ahlal xasya lillah benn ahlal hadaya in al ilma xaqiqa
huwa al ilmu nafi allazi yakunu saahibuhu qudwatan fi lxayri wa salah wa zahd wal waraa wa ittibaai sunnati rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa xulafaa rachidin. mu ni kon xam-xam boo koy jàng na ragal yàlla tax, na njub tax, waaw na njub tax. mu ni tamit na xam-xam na nekk xam-xam buy jariñ, xam-xam day jariñ. moo tax yàlla ni wa isa tawalla saa fi l ardi li yuhlika al xarsa wa nasla. yàlla nee na xam-xam bu nga xam ni day alak ñaar du xam-xam bu baax. ñu ne ko ban xam-xam la, mu ne xam-xam buy alak mbay du xam-xam bu baax. xam-xam buy bombardé am njur du xam-xam bu baax buy alak am njur. alxars xam-xam bu nga xam ni bu ñëwee bu baykat yi bayee la mbay ma war a meññee du nu meññee waaye man wala na mu war a baaxee du nu baaxee. nga dinaa jàng xam-xam buy wàññi meññantum garab yi, meññantum mbay mi. wala boo xam-xam bu nga xam ni boo ko amee day tax ñu ni na jigéen ne daan jure cay maam doot nu jure, dañuy wàññi njurum doom yi. nee na xam-xam booboot baaxul. bala ne ku nga xam ni yàqu na ci ñàkk am doom ca fekk na moo dem ca tubaab ba mu monteel ko ay brème wala mu defal ko organisation de naissance nii damay def planning familial ba doxee fa nag faf ménopause doot nu amati doom ca feebar ba mu leen di jural kenn xamul nu mu toll. mu ni booba xam-xam baaxul. mu ni xam-xam bi baax mooy boroom day nekk royuwaay benn ci lu baax ak lu yiw. boroom day dëddu àdduna sàmm ba kenn du ko mën a jam ci sariya ci genn wàll topp sunna sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak xulafaa u rashidun yi. mu ni fitna yaa ngi ñëw ci fànn yu nekk. zahara at-ta'an fi l-islam wa salbi al-mahabbati min qulubi an-nashi'in. tasaahadat al-fitan min juz'iyati ad-din wa far'iyatihi ila usulihi wa arkanihi. wa tatawarat al-fitnatu min al-afradi wal aqalliyati ila an nusibat ila as-su'ama'i war ru'asa'i wa tilka taama kubra. ñu ni bokk yi fitna yo wayante bi waxoon bokkat na ca ñu ni ñu dem bay jam lislaam bi nga xam ni moom la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi leen. waxuma jam lislaam bi mais dañuy dem ba jam julli, jam koor, benn bu ci nekk na la ko yàlla sante doo ko ne defe wala boog waxtu wam la ko sante doo ko fa defe. ñu dem ba cofeel ñu buddi ko ci suñuy xol, rékki ko ci suñuy xol ba koo gisati defu la dara kat waaye dañ koo een rek. ku la deful dara yow ñaanu la dépasse, ñaanu la jël, lébu la, abbu la, tabaarakallaahu, waaye danga koo een rek ca yàlla tax te xamoo loo ko een. loolu mooy ñu buddi ak mbëggante ci suñu biir. am na léegi mere ku la deful dara mi ngi fi ni gaañ mere koo xam ni moom sax yëgul ni mere nga ko sax faf. waaw loolu du coono bi ci desit moo di ñu fexe ba fitna yi dem ba génn ci suñu biir sax waaye ma nga ca kilifa ya léegi. ca kilifa ya la dugg léegi. ñi nga xamante ni ñoo war a doon suñuy royukaay, war a doon suñuy kilifa, ñu leen di sopp. waaye nga gis kërub diine bëggatul moroomum kërum diineem. sëriñ sa ca biir këri diine yaat soppante wuñ ci seen biir. la nga xamante ni moo leen war ci ànd amatul. ñooñu ay royukaay lañ te ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk bakkan moo tax mais yàlla taxul. yonent bi ne woon na fitna yu mel noonu mi ngi ñëw. mu ni président yi réew yeeg mel noonu ci wàllu politique bi. bu ëllëgee ñu ni Macky jaar na fee, bu ëllëgee ñu ni Sonko jaar na fee, bu ëllëgee ñu ni ña ngay taal panu bërëb sàngam, bu ëllëgee ñu ni bombe réclamation yi génn na nangam nit ñi nekk ci ay fitna. yonent bi signalé woon na loolu. mu ni tamit dem ba nay googu dugg ci suñu biir ba asaka sax nangootuñ koo joxe. az-zakatu al-mafruuda laqad axbara rasul sallallahu alayhi wa sallam an fitnati l amaana. mu ni dem ba yow asaka ji nga war a joxe
warootoo koo joxe mbaa kan ko war a jox joxoo ko ca asaka ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na du voyager asaka du dugg oto asaka sa dëkkandoo yi nga xam ni ñoom nga dëkkal bokk ak ñoom ab juddu bokk ak ñoom famille bokk ak ñoom dëkkandoo tabarakallahu fi nañ la ngéntee nga génn ami bul ko joxe faneen jox ko ci ñi nga dëkkal ndax ñaar bu jëkk bi dana defar ak mbokk bu ñaareel bi tabaarakallaahu ki la daan ñee ci alalam nga yëkkati som bu am solo jox ko ñeetaade ga dana jeex ndax ak ñaan la koy remplacer mu ni kan dem ba fitna yi ak siwaat ba wóolu nit sax amatul kenn wóolootul kenn fitnatul amaana wa annaha sa turfa wala takudu tara aminan yaqul sallallahu alayhi wa sallam yanaamu rajulu المؤمن النوم فتقضى الأمانة من قبله قال ويصبح الناس يبايعون ولا يكادون أحدا يؤدي الأمانة فيقال إن في بني فلان رجل أمينا ويقال رجل ما أعقله وما أسرف وما أجلد وما في قلبه مثقال خردل من إيمان الله أكبر مني danañ dem ba kenn dootul wóolu kenn ndax ko nga gën a wóolu moo gën a mën a tas sa yaakaar yonent bi ne woon na mi ngi ñëw te moo fi am léegi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na da nga gis nit di nelaw ñuy wax ci moom ma nga ca lalam ub na buntam wàcc ridoom yéeg nga ci lalam taal na ventiloom ma nga commencé for bët nit ñaa nga ca waxtaane ca mbedd ma ca moom naan diw dey famille sàngam moo ci gën a baax diw dey famille sàngam moo ci gën a dëgër diw dey famille sàngam moo ci gën a wóor ca nee na kookee ñuy waxtaane buñ ko dénkee seen alal mu toj seen bopp ñoom ñëpp ñu ni ko lu tax a waral mu ni dafa amul ngëm yàlla ku amul ngëm yàlla munoo wóor ndax xam nga ni lii nga xamante ni nii tabaarakallaahu moom lañ lay dénk alali askan wee yàllaa tax ñu jox la ko waaye nga noose ko taxul mu ni kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neewoon na loolu bokk yi mi ngi ñëw laqad sadaqa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laqad qubilat al amana fala takadu tara aminan wa laqad saara al umanaa yu'udduna bil asabi' fa tara al qabila laysa fiha ila aminun wahidun وترى الرجل يعجبك في عقله وصرفه ولكن ليس في قلبه إيمان لأن الأمانة نزعت منه. جاء أعرابي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال متى الساعة؟ فقال إذا ضيعت الإيمان فانتصر الساعة. قال وكيف إذاعتها؟ قال إذا وسد الأمر إلى غير أهله فانتصر الساعة. صلى الله عليه وسلم. الله أكبر. بكي يونس بي صلى الله عليه وسلم نينا di nga dem ci famille doo fa fekk kenn ku wóor ñi nga xamante ni ñoo wóoroon léegi mën na leen dëkk bu nekk mën na leen a lim ci ay baaraam balaa baaraam yaa jeex ña fa wóor jeex wala nga dem ci kër dëkk kenn ku wóor ku nit ñi mën a dépendre ci ay kàddoom lu mu la wax dana ko def moo fa nekk mu ni bokk yi nga gis nit ab sañseem ak colam ay kàddoom yu neex ak ay tabarakallahu action convaincre na la ba nga ne ku baax la waaye fekk na amul dara ci ngëm yàlla dara ci ngëm yàlla amu ko ndax arabi bi daa ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko waaw kañ la bis penc yi ñëw mu ni ko bis boo demee ba ñi wóor bareetunu dañuy raar baye boo nga séentu ni bis penc ngi ñëw mu ni nuñ koy xamee ci ku wóore di mu ni parce que dudu am ngëm yàlla isa nuziati al imanu isa wusida al amru ila gayri ahlihi fantasir saa boo demee ba kenn ku ci nekk lañ la jox du sa mérite waroo koo téye waroo koo yor nee na séentul bis penc ba allahu akbar bokk yi faxsaru ayuha almuslimun an hasihi alfitan واجتنبوها فإنها إذا ظهرت عمت المجتمع كله وإذا أصابت الصالح والفاسد قال واتقوا فتنة لا يصيبن الذين سلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب بكي ñu nan moytu fitna yi nañ ko moytu luy mel ndax nee na bu fitna ñëwee
ñépp lay laal nag ku baax ak ku bon ku baax ak ku bon ndax yàlla moo wax ni musiba du yam ci bopp boroom wa taqu na ngeen moytandiku fitnatan fitna laa tusibanna llaziina zalamu minkum xaasa du laal ñi nga xamante ni ñoo tooñ kese déedéet ñépp lay laal odeeru gumba lay doon nee na Zeynab umul muminin benn bis nee na fanaan na maag yonent bi parce que soxnaam la ci benn lal ñu tëdd ba ci ak yonent bi ni bërit jóg ni laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah ñetti yoon nee na ma téye ko mu ni waylun lil arab min sharrin qad iqtarab futiha al yawm min radmi yajuuju wa majuuju mislu hadihi wa xalaqa bi usbuihi ibham walati taliha yonent bi mu jógee tiit dafa tudd yàlla ñetti yoon nee na Zeynab nee na man ko lu xew mu ni arab yi ku bokk ci seen diine alku na ma ni ko lu xew mu ni tey ubbi nañu ci miiri Yaajuuja ak Maajuuja ñi nga xam ne fitna yi gën a bon ci àdduna bi di wàllu franc-maçonnerie yépp ñoo koy génne nee na ubbi nañ ci lu toll nii ca loolee ñu ci ubbi woon nii la def baaraamu déy ba ak baaraamu sànqaleñ ba ñu ubbi nañ ci lu toll nii ca loolee ñu ci ubbi woon bés bu ne day yokk du wàññeeku kon Yaajuuja yi ak Maajuuja yi ñu ngi ci suñu biir commencé nañu di wër àdduna bi lu musiba mu nekk ñu koy def ci àdduna bi te ñoo fi ëpp alal ci àdduna bi ñoo fi gën a jekk ñoo fi gën a luxe ñoo fi gën a mën a tabaarakallaahu lu nit di bàkkoo ci alal ñoo la ko ëppale te gëmuñu ci yàlla dara ñooñu ñooy Yaajuuj ak Maajuuj mu ni nag kon naam ñu ni ko waaw anuhlaku wa fiina saalihuuna Fatima Seynabu ni ko waaw Yaajuuj moom ak Maajuuj bu ñëwee ndax nun yàlla dañuy alak te ñu am nit ñu baax ba la gën mu ni ko waaw isaa kasural xubsu ak mbon bu baree yàlla buy alak ñépp la koy maase te ñun bés bu nekk ñu ngi bàkkoo naan nun am nañu ay sëriñ am nañu ay këri diine yàlla du mu seetaan bomb di fi tàkk ñaanu mag ñi mais yonent bi fa mu ñaanan bombardé nañ fa Kaaba ga te yonent bi moo dàq ñaan ñépp yow nga ni nan sama sëriñ samay maam yi sëriñ ñaan nan fi kon dara fi xew lu nu neex def ndax nga sa bopp tey jii Iraq moo gën a tàng ci réew yi ca Iraq ci gën a baax gannaaw Seydina Muhammad moo fa tëdd muy Seydina Ali yoo nga foofa ana ñoom Zeynul Abidin surtout yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ana ñoom imam Ghazali ñoom ana ñoom imam Malik ñoom ana ñoom imam Hanbal ñoom fa ñu tëdd bal yaa nga fay tàkk ca Yaman ak ca Koofa ak fu nekk nga ni kon nan dal xel ndaxte sëriñ si naan nanu yaa ngi nax sa bopp yaa war a moytul sa bopp waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni sax fitna yooyu jar na booy julli bala ngay sëlmal nga ñaan yàlla musal la ci fitna yooyu bu ñëwee iza tashahada ahadukum falyastaiz billahi min arba'in ñu ni ko ban mu ni qul a'uuzu billahi min azabi jahannam benn wa min azabi alqabr ñaar wa min fitnati almahya wal mamat ñett wa min fitnati almasihi dajjal yonent bi newoon na boo dee taaya bala ngay jeexal sax ñaanal yàlla musal la ci ñeent yàlla musal la ci mbugalum jahannam yàlla musal la ci mbugalum bàmmeel yàlla musal la ci fitna yu dund ak dee yàlla musal la ci tabaarakallaahu fitna yi almasih ad dajjal xam nga kan mooy masiixu dajjal internet dañ ne almasiixu dajjal dañ naan yonent yàlla Isa la ah kay yonent yàlla Isa moom la yàlla tuddoon almasix walmasiixu bnu maryam wa ummuhu siddiqatun kaana yakulaani taam wa yamsiyaani fi l aswaaq yonent yàlla maryam sayyidatuna maryama ak doomam Isa yàlla nee na ay yonent la ñuy mais dañ daan lekk ka naan de kon am na lu daan rate am na lu leen daan échappé ci seenu njaboot yonent bi sax da daan toog nit ñëw di ko laaxan keneen ñëw di ko tontu mun ko na ngeen ma wax li xew de parce que damay toll jamono yoo xam nit képp laay doon man Muhammad ibnu Abdullahi laay doon bu ma yàlla joxul li nga xamante ni mooy nubbuwa du ma xam ci li ngeen di wax dara kon ku ci wax
ba coow sa morom ba alak ko wala nga dëj ko fi barab ndax ay wax wala avocat yonent bi nee na bu ëllëgee yàlla dina la àttewaat alaysa allahu bi ahkamil hakimin alaysa allahu bi ahkamil hakimin kon na nga ñaan yàlla musal la ci mbugalum jahannam yàlla musal la ci mbugalum bàmmeel yàlla musal la ci fitnay dund parce que nag fitnay dund dëgg ci la nekk yow am nga fitnay dund ba sa mbokkum bopp sax mi nga bokkal ween sax man ngaa am 7 mois du ngeen gisee bu la gisee ñu ngi jéggulu de dama gëj a gise de moom day xanaa ñàkk jot gi rek kenn ku ci nekk ñàkk jot sëgg ci internet rek bu tayee yaa ngi ci vidéo bu déggee ci tayee yaa ngi ci TikTok bu ëllëgee tabarakallahu yaa ngi ci Facebook bi bu ëllëgee yaa ngi ci YouTube bi bu ëllëgee yaa ngi ci WhatsApp ba kañ te kii da lay jox mbind kii di la jox vidéo kii di la jox vocal ba kañ moo tax ñu ni kon na nga muslu ci fitnay dund bu tëdd jotee fayal sa téléphone fayal sa WhatsApp sa données yëpp fay ko chargé sa portable ci dëdd waaye di connecté wu ba 2 heures du matin 3 heures du matin loo passé bëgg a xool la ca des te kenn ku ci nekk dana jël ci yow 10 minutes fitnay dund nga noonu bi ci des mu ne la nag nga fitnay masiixu dajjal yàlla na ci yàlla musal mu ni kon mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neewoon na kon sayyidatuna Zeynabu nañu góorgóorlu ci yooyu waaw magasin yi yàlla ubbi xéewal yi bari fitna yi toll nañ noonu mu ni waaye bokk na ci liy woyofal fitna yi sawaaxibul xijiraat li kay yu sallina am na ñu nga xam ni tabaarakallah ñu ngi julli waaye mën noo conditionné seen njaboot ci jaamu yàlla yonent bi nii bu fitna yooyu agsee kan moo may garantil bala muy dem jàkka ji yee soxnaam pour mu julli mooy sawaaxibul xijiraat borom caq yi borom lam yi borom jara yi kan moo leen di yeel ñu julli mu ni rubba kaasiyatin fi dunya aariyatun fil axira bari na ku nga xam ni armuwaalam ma ngi ko duy ay yére ba mu fees te bu yowmal qiyaamee danaan fumm ca biti du am dara lu ko wër ndax lan jamono ba waxtu julli jotee daawul jóg julli kon nu lim yooyu benn par benn ca mooy bu njëkk bi mooy ñi ngi yëkkati alal di ko jox ñu ko moomul bu dee alali état bu dee alali nguur bu dee alali laneen lu mu mën di doon ndax yàlla nee na bu dee alali état bu ñu war a dimbalee état ñu amul ñoo ko moom maa afa allahu ala rasulihi min ahlil qura fa lillahi wa li rasulihi wa li sul qurba wal yataama wal masakini wabni sabili kay laa yakuna dulatan bayna al aghniyaa minkum nañ fexe ba wóor ñëwaat suñu biir bu ñetteel ba mooy nañ fexe ba asaka diñ koy joxewaat ko ñi ko moom bu ñeenteel ba mooy nañ fexe ba xam-xam ñu teg ko palaasam di jàng te yàlla tax te di koy jëfe ca yàlla tax bu juróom-benneel bi mooy nit ku nekk na fexe ba déggoog ay way juram sa jabar bu mu la gënal sa yaay sa xarit bu mu la gënal sa way jur bu juróom-ñeenteel bi mooy suhurul aswaat fil masajid nan fexe ba jàkka yi ñu joxaat ko seen gëdd bàyyi coowul jàkka bàyyi weranteel jàkka bàyyi ubbil jàkka ku mu neex mu wax xalaatam ku mu neex mu def bëgg-bëggam nee na bu amee day tas am réew mu ni bu fukkeel bi mooy an yasuudal qabila faasiquhum nan seet penc mu nekk ña fa jub ñu jox leen kàddu bàyyi ñu jubadi ñu topp ci gannaaw mu ni bu fukkeel beeg benn moo di an yakuna zaimul qawmi arzalahum bu ñu fexe ba ki nga xam ni moo gën a wex ci famille gën caa ñàkk teggin gën caa ñàkk kersa ñu jiital ko ndax wextan waa ñàkk teggin ga buñ ko def dañ seet ni dëggu rek ñu jiital leen bu fukkeel ba ñaar mooy an yukrima rajulu maxaafata sharrihi nit daa bari histoire kon naa ko teral rek ndax mu mucc ci ayam déedéet teg ko fan tege rek te dem soo yoon bu fukkeel ba ñett mooy nañ fexe ba li xew léegi ci jamono bi ci ay musique ci ay way ci ay fecc ci lu ñuy dégg comme ni ma ko junjee léegi ci internet bi nu wàññi ko ci suñu biir une tuuti aksara man fil ardi kat
yudilluka an sabilillahi in yattabi'una illa danna wa in hum illa yaxrusuun fukkee baa ñeent mooy surbul xumuur ñu génne ko ci suñu pénc te mooy naan sàngara gu bari gi tux mu bari mi jël gu bari gi nan ko wàññi suñu pénc kullu muskirin xamru yonent bi nee na loo jël mu tàggale laak sa sago sàngara la bu dee lu ñuy naan la bu dee pion la bu dee lu ñuy tux la baaxul bi ci des moo di an yal'ana axiru hasil umma awaluha ñu fexe ba tabarakallahu xeetu Seydina Muhammad mii sunu maam ya ko jiite woon fañ tegan seen tànk ñu teg fa seen tànk kon tabarakallahu yooyu fukk ak juróomi point lañ tënkan ci julli gi aytu gan gi ndaxte mooy bëgg alak askan wi léegi te yàlla na yàlla tabarakallahu sàmmunu ba génn ñu ca loola وأعطي طاعتنا وجميع المؤمنين الهداية والتوفيق يا أكرم الأكرمين واجعل حياتنا خير كرما خير آمنة مطمئنة يا رب في كل مكان